asalaamaaleykum mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ca coowal suuf digganteeg ki nga xam ne moom moo di njiit bu groupe Sedima ak itam askan wa yeewoo ca diwaan bu Ndengeleer moom Babacar Ngom daal nay weddi tuuma ya nga xam ne daal nañ koy teg ci kawam li mu xamle moom moo di suuf soosee nag na mu ko amee da ko am rek ci anam bu jaar yoon jamono yi may wax ak yéen mi ngi janoo ak way taskatu xibaar yi daañ ci déglu ci la jotaayu xibaar suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa teewal jamono yi wàllu yoon daañu wax ci cour suprême bi nga xam ne dafa neenal bëgg-bëgg bu CRD ñu gën koo xam ci congrès de la renaissance démocratique mu ñeel décret honoraria ak itam li nga xam ne rek moom moo di tabbuk Aminata Tall comme présidente honoraire ba daañu dikki itam ci coow li nga xam ne moom moo fi juddu ci ñetti rabu àll yi nga xam ne moom rek moom moo daal di faatu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu alam gi moom Abdou Karim Sall daal na ci indi ay leeral li mu xamle moom moo di amul lenn loo xamante ni war nañ ko mën a topp ci wàllu woowee ci rabu àll yooyu nga xam ne jot na ko toxal daañu ñëw itam ci reportage du jour ñu jagleel ko xam ngeen ne tabaski bi léegi mu teru ñi nga xam ne moom moo di foraay ba nekk ca daara ñi nga xam ne ñoom ñoo di càmmkat ya nag li ñu xamle moom moo di lu waay am si sab gafaga di nga mën a am li nga xam ne moom moo di xar mu mel nag njëkk yi daal dinay rek yomb lool mbokk yi li lépp yi tënk la bu ngeen taaxee tuuti ma dikk ñu faram fàcce. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko nañu ko junjee woon ca bopp ba coowlo suuf la nga xam ne moom moo juddu ci diggante Babacar Ngom di njiit bu groupe Sedima ak askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Ndengleer nag Babacar Ngom daal di weddi tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ca ndoddam li mu xamle moom moo di foofee suuf samu fa yore nag lépp daal dina koy teg ci yoon jamono yi may wax ak yéen mi ngi jannoo ak way taskatu xibaar yi di waxtaan ak ñoom indi ay leeral ci wowle wàllu du ñàkk itam di ngeen am ci suñu yeneen i jotaayu xibaar suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa toogal di Fatima Touré daañu wax ba tey desandi ci wàllu woowee nag xam ngeen ne coowal suuf lu yàgg la fi ci réew bu Sénégal am si sax ñoo xamante ni ñu ngi wax ne lu ni mel nag ca atub l'an 2000 ba suñu jonnu yàllaay tey lu ni mel ku oytuwul dina dugal réew mi ci as guuta Fat Bintou Konté ak Thierno Ramindi demoon seeti ñoo xamante ni war nañoo addu ci wàll wi séq ak ñoom waxtaan ñu seetaan. suuf si ñuy dégg fan yi ci Sénégal nekk na phénomène boo xam ne àdduna bi yëpp la wër wante nag ci Sénégal nag ñoo ngi koy remarqué ci atum 2000 yi bi alternance taxawee. dañoo yeewu nag ci année 2000 yi am borom dara yu bees yu juddu ci alternance bi am itam ay leader politique yu bees yu feeñ ci alternance yooyu gis nga ñaari acteurs yooyu. seen doxalin ak seen jëfin moo gën a yokk mbir mi ndax am na ci ñoo xamante ni namoon nañu léegi am suuf te suuf boo ko amee am nga alal ndax. période boobu nag lu toll ci 650 000 hectares de terre jox nañ ko ñi nga xam ne ay industriels lañu war ay borom barke fii ci dëkk bii de. juróom benn téeméeri hectares de terre jox nañ ko fukk ak juróom ñaari entreprise wala ay investisseurs yoo xam ni. yu jóge bitim réew la wala yu dëkk ci dëkk bi 650 000 hectares kooku dafay mel ni 100 yoo jël ci suufu Sénégal 17 yi joxe nga ko. bu ñu moytuwul ki nga xam ne moom moo di Mignane Diouf jàpp na ni bu ñu deful ndànk fii ci Sénégal violence dina fi am comme ni mu amee ci dëkk yu bari yu ñu wër. dëkk yoo gis ñu am guerre civile ñu am conflit am xeexoo ci seen biir. boo xoolee ba ca biir li leen boole mooy suuf sa ak li mu ëmb moo tax ñu war a def attention bu baax ci biir Sénégal. ba taxoon na sax ñu taxawaloon ab benn commission bu ñuy wax commission nationale de réforme foncière ay documents ñu amaloon ko wante jamono ji ña nekkoon ci commission ba nee nañu ñoo ngi ko dugal ci ay tiroir kenn waxul la ca jëm. ok nee nga nit ñi béykat yi dañ leen ko dénk mën ngeen koo jëfandikoo mais moomu leen ko ba mu dugg bu baax seen bopp dafay baax itam. bés boo xëyee soxla suuf soosu nga mën leen koo yëgal ni leen suuf si kat
dama ko soxla dama ko bëgg a jëlaat muy information. boo koy jël fekk na ñoom itam ñu def ay investissement ci suuf si xëy na samp nañ fa ay garab mais yooyu yëpp investissement la boo xam ni paysan bi daf koy gis def ko. bu fekkee donc da ngaa nar a jël il faut nga daal di fexe ba paysan bi lépp lu mu fa def au moins nga rembourser ko daal di koy jox ndàmpaay muy compensation. coolum suuf li nag ñu observé ko ci année 2000 yi muy wéy ba jamono ji ñu toll bu ñu deful ndànk nag dina dugal réew mi ci instabilité boo xam ne kenn du xam fu mu toll. ñu des ci wàllu wi coowal suuf xam ngeen ne jamono yi mbay wax ak yéen maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ki nga xam ne moom moo di Babacar Ngom di njiit bu groupe Sedima mi ngi rek jano ak way taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci rek tuuma yi nga xam ne daal nañ koy teg ci ndoddam suñu ndaw Fatima Touré mi ngi ci bu mu jokkoo bi Fatima maa ngi lay nuyu. Fatima Touré bu fekkee mi ngi ci bu mu jokkoo bi Fatima maa ngi lay nuyu. jamono yi jàpp leen ne ma nga fa nga xam ne rek fa la Babacar Ngom di amale ndaje bi ak way taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci rek li nga xam ne ñu ngi koy wax boobaak léegi xam ngeen ne coow li yàgg na ay bés mi ngi nii nag ñuy àddu ci mbir mu ni mel ci li nga xam ne moom moo di rajo yeeg télé yi Fatima bu fekkee mi ngi ci bu mu jokkoo bi Fatima Touré. waa Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay jamono yi lan lañ mën a jàpp ci ndaje wi nga xam ne Babacar Ngom di njiit bu groupe Sedima mi ngi koy amal. waa Cheikh comme ni nga ko xamee problème mu coow li nga xam ne moo di groupe Sedima ak ñi nga xam ne ñoo dëkkee Ndingler boobu ba tey mu ngi koy waxtaanee bu baax. tey nag bi nga xamee ni président groupe Sedima taxaw na. jàkkaarloog presse nationale ak internationale li mu wax leer na. nee na moom salfaañewul benn règle bu nga xam ne rek jëm na ci suuf soosee. moom nag mu jàpp ni rek tey jii nii lépp li nga xam ne dañ koy duut baaraamu tuuma di wax ni dafa jël li nga xam ne moo di 300 hectares. ca teeru Ndingler loolu amul. nee na terre yi nga xam ne am na ko mooy suuf soosee ne lu toll ci 225 hectares la. de population Djilakh ñoo ko moom wante du waa Ndingler. nee na nag Ndingler luñ ci am rek moo di 75 hectares rek lañ ci am. wante nag moom mu daal di ñëwaat ci manière bi nga xam ne ni rek amee na titre foncier boobee parce que nee na moom dafa dem jënd ñu jàppale ko ak ki nga xam ni moo di maire bu njëkk bi nga xam ne moo nekkoon sax Djilakh. di Ibrahima Khalil Fall. moom nag mu jàpp ni mu ko amee ci yoon la te tegu ko fenn salfaañewul benn règle. loolee nag moom la wax mu daal di ñëwaat moom président groupe Sedima daal di wax ni rek ni lépp li nga xam ne acquisition la ci terre bi maanaam li nga xam ne dañ ko signé parce que dañu doon wax ni président de la république Macky Sall peut-être que moom moo ko jàppale pour mu am terre yooyee moom nag dàkk na wax yooyee parce que moom dafa jàpp ni rek moom sollicité wul benn soutien jëm ci président de la république ngir mu daal di signé loolee parce que moom lépp lu nga xam ne rek procédure la respecté na ko moom nag tey noppi na mais lépp li nga xam ne nag comme coow li bëgg na moom pare na ngir daal di delloo suuf bi ñi nga xam ni ñooy population Djilakh waaye benn yoon parewul pour jox ko ñi nga xam ne ñoo di population Ndingler ndaxte moom dafa jàpp ni rek 40 familles yi nga xam ne ñoom ñoo koy jut baaraamu tuuma moom laalu seen suuf de jëlu ko moom ki nga xam ne moo di Babacar Ngom mu xamale ni rek ni tey jii nii population peut-être Ndingler ñu ngi xaxar jëm ci moom wante moom lépp li nga xam ne daal war na ko def na ko tey jii nag mu daal di xamal ni nag am na ay nit yi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaaw ngir daal di yokk li nga xam ne moo di tension bi wante nag Sedima taxaw na ngir jàkkaarloo ak ñoom bu baax muy xamale ni nag ministre Abdou Karim Sall mu ngi waxtaan ngir rek ñu daal di trouver ay solution nee na d'accord na ci loolee de moom nag mu ngi ci ginnaawam parce que problème bi bëri na de solution rek la ci bëgg am na nag ay question yu jóg pour xam ndax tey dafa am ay presse yoo xam ni dañ leen ko Sedima da leen corrompre ngir ñu daal di bañ a wax li nga xam ne moo di affaire bi moom mi nga xam ne nag moom mooy président groupe Sedima mu dàq loolee ne moom jëlul benn xaalis yóbbu ko ci benn patron de presse ngir daal leen di corrompre maanaam ger leen ngir rek ñu daal ci mun a daal ci nasaxal affaire bi ba kenn du ci wax jërëjëf ñu daal loolee lañ ci mun a jàpp ci conférence de presse bi nga xam ni président groupe Sedima mu ngi ko doon am ak presse nationale ak internationale Cheikh
Fatima jërëjëf mu mel ni lépp daal dinay leer dañ lay bàyyi itam nga toppal ñu jotaay boobu xëy na di nga ci amal ab élément ñu wax ci leneen mbokk yi mu soxal wàllu yoon mu mel ni Cour suprême daal dinay neenal bëgg-bëgg bu CRD ñu gën koo xam ci congrès de la renaissance démocratique ngir rek mu daal di neenal li nga xam ne moom moo di décret bu honoraria ak itam tabbuk ki nga xam ne moom moo di Aminata Tall comme li nga xam ne moom moo di présidente honoraire ba ki nga xam ne moom moo di Abdoul Mbaye gis ngeen ko noonu foofee nga xam ne moom moo di ca Cour suprême di saprera la dénk ay kàddoom ñu seetaan. Cour suprême nee na opposition perte na état gagné na ci gàttal daal ndax yëfu yoon moom dafa xaw a compliqué waaye loolu xamoon nañ ko moo taxit bi ñuy ñëw waajaloon nañ loolu yépp ba bind li nga xam ne lii moom la ñu jàppoon ne ci la ñuy sukkandiku ba mën a wax ne taxaw la wana wax ne xëy na yoon amul yoon am na waaye yow sa yoon nekku ci loolu daal la ñu tontu ndax ñun li ñu jëkk laaj mooy ñaari décret 964 génn na ñu laajoon na Cour suprême na nga joxe ndigal ñu xam ban mooy décret bu baax bi loolu daal mooy suñu référé mesure utile Cour suprême nee na loolu moom amul leen ci lu ngeen di wax waaye ñun liñ ci doon mbëbët jot nañ ko mooy lan mooy état du Sénégal mujjee na feeñal décret bi ñu mën a jàpp muy bu baax bi muy 964. beneen coow mbokk yi boo xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy ruumandaat ñeel jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu alam gi fii ci réew bu Sénégal moom Abdou Karim Sall ci rek rabu àll yi nga xam ne moo ngi ko doon toxal bëgg ko yóbbu fa nga xam ne moom moo di ca réserve am ba ñu rek daal di faatu daal di indi ay leeral ci mbir mu ni mel suñu ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca RFM ñoom ñoo taataan ay kàddoom ñu teewlu. ministre mayuñu ko benn oryx ministre jëndul benn oryx. oryx yi c'est des oryx de l'état du Sénégal état Sénégal moo ko moom looloo taxoon ñu jël 8 espèces yóbbu leen fi nga xam ne moom mooy réserve Ferlo Nord tey jii espèces yooyu démultiplier nañu ba nekk 500 xam ngeen ne boo jëlee espèces yooyu yëpp nga dugal leen ci benn enclos épidémie mun na am mu décimer ko feu de brousse mun na am mu décimer ko c'est la raison pour laquelle pour préserver li nga xam ne moom mooy espèce boobu ñu wax ne privé yi mun nañu signer ak ñoom ay protocole yi nga xam ne daf leen di wax ne mun ngeen jël ñaari couple yóbbu ko couple yi ci ay moomeelu état bi la sous la direction des parcs nationaux su fekkente ne am na meññ nañu ci meññeenteef boobu nga xam ne meññ nañ ko benn partie bi état bi moo koy jëlaat beneen partie bi ki nga xam ne moom mooy privé bi moom moo jël localam investir ci bu fekkee ne dañu bëgg a digle càngaay dañ ci war a jiitu mais encore une fois il faut que ñu jàpp ne li ñuy xalaat amul awma ci benn intérêt bi mooy intérêt état du Sénégal. dama ne franchement je suis très à l'aise parce que li nga xam ne am na amu ci lu ci irrégulier amu ci lu ci lëndëm amul lu ñuy lax transfert yi ça a été fait dans les règles yi nga xam ne yu ñu waroon def yëpp def nañ ko. comité bi nga xam ne moom moo ñeel étudiants yu ENTSS nag ñoom ñoo xam rek ne tokki nañ ci cours à distance yi nga xam ne ñu ngi koy def jamono yi li ñu bëgg moom moo di daal di dellu ci li nga xam ne moom moo di classe yi naka noonu itam ñu jaare fa amal ab prox ndoll wax yeneen i bëgg-bëgg yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi ko doon naal dañuy teewlu ki nga xam ne moom mooy seen jiit Mohamed Samb ak Youssou Baro ñoom ñoo taataan ay kàddoom. ñun dañoo nekk ay élèves yoo xam ne nii dañoo am examen de certification bu ñu war a def ren donc comme ni ko suñu rakk yi defee suñu rakk yi nekk lycée suñu rakk yi nekk collège suñu rakk yi nekk élémentaire reprendre seen cours pour def seen i examen ñun dañoo bëgg aussi ministère de la santé permettre ñu dellu école jàng pour mun a préparer suñuy examen yi ren. cours à distance yi ñuy wax ñun mënuñ ko li tax mënuñ ko mooy suñ formation dafa soxla ñuy dem ci hôpital yi di def pratique te buñ toogee ca kër ya loolu du mun a nekk teg ci Sénégal ñëpp xam nañ ne am na région yu gën a reculé yoo xam ne connexion amu fa réseau amu fa bu muy permettre ay élèves ñu mun a jàng pour def examen. beneen point bi mooy suñu mag ñi fi nekkoon daaw def examen théorique depuis décembre di xaar toujours pour def seen pratique ba léegi defaguñ pratique session rattrapage waxi noppi. liñ bëgg nag mooy ministère de la santé permettre ñu comme ni mu permettre ministre de l'éducation ubbi ay école am
moom ci boppam mu ubbi ay école am permettre ñun ñi di ay élèves formation en santé ñu jàng. wàllu njàng mi ak njàngale mi ba tey lu soxal li nga xam ne moom moo di baccalauréat ñi sënk li nga xam ne moom moo di waajtaay yi nag ñu ngi doon daje ngir rek daal di amal anam ya nga xam ne moom lañ war a amalee lu ni mel ba lépp daal di jaar ci yoon ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu woowee di Socé Ndiaye li mu xamle moom moo di lépp noppi na ay kàddoom Ousseynou Thiam la ko dénk ak Ahmadou Bamba Samb. waaw jël nañu disposition yëpp ngir bac bi fi ñu toll nii li ñu waroon def ci jamono bii ñu toll def nañu ko te itam li nga xam ne moom la ñu war a def ci jamono yii di ñëw tam ñu ngi ci. coronavirus bi mu ñëwee dañoo dakkaloon lépp. njàng meeg lépp lañ dakkaloon waaye bi ñu ko dakkalee aussi am na ay dispositions yu ñu jëloon muy d'abord dispositions yi ñu jëloon pour ndongo yi toog seen kër di mën a jàng mais ba ñu demee ba ndongo yi war a dellu si waat itam dañu jël ay dispositions yoo xam ne yi ci kaw protocole boo xam ne waa santé ñoom ñoo ko joxe ci la ñu ko wéer léegi nag disposition yooyu dafa nekk disposition yoo xam ne moo ñu war a gunge ci njàng meek njàngale mi moom moo ñu war a gunge ba ñuy def examen yi ci lépp lu ñuy def disposition yooyu ñoo ñuy gunge. lépp lu soxal wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal coronavirus nag ndengeñ mi nga xam ne ndengeñ na ko réew mi njiitum réew bu Sénégal ki nga xam ne moom moo ko jiitee boobaak léegi mu beroon boppam ginnaaw kenn koo xamante ni jot naa saafonte ak moom ngir rek mu amoon li nga xam ne moom moo di jàngoro ji di coronavirus njiitum réew bu Sénégal mën naa génn niki tey ji nag ci alxemes gi ndax itam la ko kër docteur digle woon ci ber ba nga xam ne moo ngi ko doon ber boppam daal dinay mat. dañu wax ci leneen tolluwaayu mbas mi fii ci réew bu Sénégal jàpp leen ne ñaari doomi aadama ñoom ñoo dolleeku ci lim yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken téeméer ak ñaar fukk ak juróom yi cas positif la ñu am niki tey ci ñoom ñoo ne nag téeméer ak fukk ak ñeent nekk ay cas contact benn cas importé la ñu am ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di docteur Mamadou Ndiaye. ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk test yi ñu def téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoo ci positif ci ñooñu téeméer ak fukk ak ñett ñoo yore doomu jàngoro ji te ñooñu ñu ngi leen di suivre ci suñu service yi mooy cas contact benn cas importé mooy ki benn nit bu jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañu fukki cas ak ñett mooy transmission communautaire lan lañ di tuddee te ñooñu mooy ñi nga xam ne bi ñu amee feebar bi xamuñu ku leen ko wàll ci ñooñu nag Thiès am na ci ñeent Mbour am na ci ñaar Cité Batrin am na ci benn Kër Massar am na ci benn Xombol am na ci benn Mariste am na ci benn Parcelles Assainies am na ci benn Sicap Foire am na ci benn Saint-Louis am na ci benn juróom-ñaar fukki patient ak ñaar maanaam malade seet nañu leen te ñooñu wér nañu bu ci yàlla àndee tey dinañu génn fanweeri cas ak juróom-benn ñoom ñu ngi ci réanimation mooy maanaam Sowétas ñaari malade ñoo génn àdduna ni ki démb. mbokk yi ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ñeel reportage bi nga xam ne jagleel nañ ko bés bi xam ngeen ne tabaski bi daal dinay teru foofee nga xam ne moom moo di ca daara nag càmmkat ya fa nekk xam nañ ne xar am na bu baax itam lu waay indi rek ci saska gafa ga di nga mën a am mu mel ni itam njëkk yi daal nay yomb ñu teelu reportage bu Mamadou Moustapha Ndiaye. ay fan yu néew dox suñu digganteeg tabaski daral bu daara Jolof sàmm yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. ñoom nag ñi ngi dalal xel yi ne lu waaye am xar. kar yi daal seer na seerut xam nga problème bi nit day ñëw fi indi 60 000 wala 75 000 bëgg jënd kar 100 000 wala mais su fekkee si li nga indi sa indee 60 000 wala 65 000 wala 80 seetal kar bu toll na 80 nga jënd mais nag jënd kar yi da nga ñëw nga indi fi 80 nga bëgg jënd kar 100 000 wala 110 000 loolu nag problème la. waaye lépp loo mën a yor. loo xamante loo yor li nga yelloo soo duggee ci daral bi mun nga am lu toll noonu waaye bul yor yow njaay bul yor 100 wala bul yor 50 000 nga ne da nga am xaru 100 000 francs.
waaye nag liñ fa nemmeeku foofa xar yi bëreegun lool ndax sàmm yi nga xam ne nii ñoo yor jur gu bëri gi ñu ci bëri ñëwagun ndax ñàkk taw gim ñàkk taw ak seeraayu xont bi. xam nga taw yi kam moom si gur bëri sax xam naa si demee léegi xam nga léegi kar yi dafa bëri pere loolu moo tax borom kar yi gën a bëri gën a yor kar du gaaw a ñëw. ñu ngi Tamba ñeneen ñaa ngi fi nga xam ne moom mooy Payar. sama yi gën a bari jur ñu ngi foofu. fekkee da nga bari kar jënd ngooñ jënd ripaas loolu moo tax borom kar yi du gaaw a wàcc day bay ba affaire bi jege rek door a ñëw. lu ci mën a am sàmm yi nekk foofu ca dara bu Daara Jolof ñoom nag ñi ngi dalal xel yi ne lu may dana fees dell ak xar ku ci nekk dana tabaski te duñ am benn jafe-jafe. su soobee yàlla kenn ku ne dana am lu mu yellooli kenn ku ne dana am lu mu réy li nit ñi buñ tiit nit ñi buñ yor yenn xel yi buñ soxorante Sénégal ñun ñëpp benn lañ. nañ jàppalante te muñalante kenn ku tane mbokkam mu dimbale ko te yàlla tax waaye ñoo ngi sant suñu ministre nag Samba Ndiobène ñoo ngi koy sant di ko gërëm moo ngi taxawu nit ñi moo ngi taxawu éleveurs yi yëpp lu mu leen war a taxawee. moom nag bi ñu ko jotee téléphone inspecteur bi nga xam ne nii moo yor wàllu càmm gi fii ci département bu Linguère moom nag mi ngi dalal xel yi ne plateforme bi nga xam ne nii jëwrin bi ñu dénk wàllu càmm gi ci Sénégal di Samba Ndiobène Ka tijji na ko muy sama xaru tabaski dina tax ba ku nekk mën a am xar te doo déplacé wu rawatina ci jamonoy mbas mi. Mamadou Moustapha Ndiaye ñu wax ci leen ñeel wàllu tàggat yaram mu mel ni nag dogal bi nga xam ne fédération sénégalaise bu football daal dina koy jël ngir rek dàq saison bu atum 2019 ak itam atum 2020 mën naa bañ a gën ci yenn ci ay équipes yu ci mel ni rek Teungueth FC mi nga xam ne njortoon na ni rek mën na nekk champion ak itam Linguère waaye itam ca geneen wet ga mu mel ni Jaraaf bu Dakar ak itam Génération Foot nag lu ni mel mën na leen gënal lool. ñu teewlu tënk li nga xam ne Cheikh Tidiane Diawo daal na koy def. Teungueth FC mën nañu jàpp ni ñoom ñoo gën a ñàkk ci annulation saison 2019-2020 club Rufisque bi nga xamee ni nag dafa def première partie de saison bu am solo ba ñëpp jàpp ni ñi daal kenn mënu leen xañ titre de champion bi ren ji waaye yëf yi mujjul sotti ndax Covid 19 bi mu mel ni dinañu xaaraat donte ñoom ñooy représenté Sénégal ci Ligue africaine des champions waaye mën nañ jàppee ni loolu ab maigre consolation la ndaxte bind sa tur ci sa palmarès su réew am na solo lool Génération Foot mi nga xamee ni ñoom tamit première partie de saison bu doy waar la ñu defoon ba sax doon jege lool zone bi nga xamee ni équipe yi wàcc ñoo fay nekk mën nañu wax ni annulation bi du leen arrangé la champion en titre bu Sénégal dina sukkandiku ci expérience bu jafe bi nga xamee ni am na ko ci ngir fexe ba scénario bu ni mel du amaat ci ñoom beneen club boo xamee ni moom tamit mën nañu jàpp ni yëf yi arrangé na ko muy Jaraaf de Dakar ñoom ñi nga xamee ne ñoo jël ñaareelu place bi ci classement bi te rawewuñu sax lu bëri ñi topp ci seen ginnaaw ñoom ñooy représenté Sénégal ci coupe de la CAF ci Ligue 2 bi Linguère de Saint-Louis ñoom tamit mën nañu wax ni décision bi gàllankoor na leen bu baax a baax ndaxte Samba Linguère yi ñoom defoon nañu parcours bu am solo ba nga xamee ni ñëpp gisaatoon nañ leen ñu dellu si bu gaaw a gaaw ci Ligue 1 bi waaye nag dinañu desaat beneen at ca deuxième division boobu nga xamee ni purgatoire lañ koy waxee formation bu Saint-Louis boobu nag dina jot fukki million bu jógee ci fédération sénégalaise de football ñoom ak yeneen i club yu deuxième division yi ñu nekk ci Ligue 1 bi nag ku nekk dina jot fukki million ak juróom. Cheikh Tidiane ñu jaare fa buur yi la jotaayu xibaar rédaction bi di leen jox di daje bi léegi lay doon xibaar yi ci kàllaamay tubaab lu mooy la lay